kari fii ci dëkk bi waaw fu ma fekk ñu ne ma du fi yow du jàgg ne sax ni amuma li jaase yi dafa am nu mu demee ba tax kenn bëgg ma xet yow saa yu ma demee di wuti ñu ne ma fokk nga tànni tojale sama ceeb bi ba buggee ma jox la place bi comme ça ni ñu bëri ñu nekk si bureau yi seen bopp lañ fi nekkal bëgg ñu avance mon dëkk bi luy ndeyu lii bëgg naa nga wax ma luy ndeyu lii xew ci dëkk bi ay borom ko bari yu dunde ñàkku new ji doole ci di tijji ay compte banque suisse di defe ngeen c'est plus ay mariage remix kenn mënu la wax li ñu yàqate ci xaalis ci benn bis li jarax na iblis ma noppi wala ma wis espèce de sale imbécile dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko xamee war nga ma wax ndeyu lii dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko déggee ndeyu lii dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko xamee war nga ma wax ndeyu lii dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii si tu le sais ndeyu lii nekk ci dëkk bi ku wax ñu daal di lay rendi jël sa dossier daal di ngay xot li wax nan sama coow li mooy sax bul wax boo waxee de jum ñàkk non bul wax boo waxee dëkk bi si na ma wax sax ndax wax ci def ci baax foog am ku wax bi am di ma ko wax kon kan ma war a wax man maa war a wax te dina ma wax sax ndax benn bi ci Dakar jàpp na mat na ko ci suufu garabu Dakar mbedd mi ne selaw jékki-jékki ñu dégg ab ngelaw bi ñëw ci réewum tax yi naan maître ndeysaan sànni nañ ko ab ñaar ci waxtu bi ci waroon ñibbi ci yoonu géeju na yaa coow li nekkul ay weegi weer ñu bëri léegi si tuuma doon maanaam dañ leen weer su taxal ak tuur ba ñu yóbbu leen si buur liñ fa nekkee woon mooy maanaam di théâtre naan di xaatu di jooy di waat naan ma ñàkk sama ndey du man gune gi le man de musuma ko xam da ngeen ko war a yóbbu mbaa ndax li mu def dafa araam kan li mu def moo araam kooku waroon nañ ko xam est-ce que sax xam nañ ko ba pare ndax maître après sa mort a été très vite enterré oublié dossier classé hey dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko déggee war nga ma wax luy ndeyu lii hey dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko xamee ndeyu lii dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko déggee war nga ma wax luy ndeyu lii dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko déggee ndeyu lii ñi sàcc te bëgg rëcc gaañu war leen nomba di leen fàtte di leen tëcc di aksi di xëcc ñi sàcc te bëgg rëcc gaañu war leen nomba di leen fàtte di leen tëcc di aksi di xëcc ñi sàcc te bëgg rëcc gaañu war leen nomba di leen fàtte di leen tëcc di aksi di xëcc ñi sàcc te bëgg rëcc gaañu war leen nomba di leen fàtte di leen tëcc. Autrement dit, on ne veut plus jamais de démagogie dans nos pays. Babylonerie de nos conneries, de nos bouffonneries. Alors que le pays subit les folies d'un tyran sadique. Son excellence, monsieur Mokhtar Ben Khalis, président de la République à vie de pays d'Afrique. Il a un compte tout rempli d'argent bloqué en Suisse. Alors que son pays justement a besoin de fric. Mais fuck shit, ils s'en fichent. Ce qu'il veut lui, c'est être riche. Par tous les moyens pour ça, aux élections il triche. Tu veux l'en empêcher, t'es fou quoi? Hey, Berboukaou, une balle dans la tête et tu es out. De là out loud, wow, l'affaire est grave. Bah il m'a pris celle-là au Balagnou Macao. Dans une sombre prison. Mais que fait-on de la liberté d'expression? Si liberté d'expression, laissez-moi vous dire ce que je pense de le chef d'État. Ce sont le plus souvent tous des pouvoiristes confondant intérêt du pays et intérêt personnel. Ce sont des marionnettes, c'est le pouvoir, le marionnettiste qui se sert d'eux et qui fait d'eux des criminels. ndeyu lii soo ko xamee war nga ma wax. dama bëgg ñëpp taxaw ne ndeyu lii soo ko déggee.